acca jërë ngeen jëf mbokki Sénégal jërë ngeen jëf mbokki àdduna rawatina yéen ñiy suivre seen site bi di Grand Théâtre TV ñu ngi leen nuyu fi ñu leen daan nuyoo comme ni ñu ko defee chaque jour rek ñaa la Thier ak V ñoo dugg ci ruqul xaar yi xool yi nga xam te ne bi ñoom la gars yi di bëgg di jàkkaarloo ñoom ci scène bi ñu leen dégg suñu micro waxtaan ak ñoom moo waral tey ñu am gan goo xam te ne gan gu spécial la muy soxna Ya Zeyda nit ñi nag ñu ngi koy réclamer bëgg mu ñëw ci plateau bi ndax ku ne xam ne ni li muy def macha allah te tamit ci li muy yëngu intéressé na doomu aadama yi nga xam te ne bii ñu ngi koy bàyyi xel à tout moment moo waral tey Grand Théâtre TV tey sol dàllam ñëw seet si ko fi nga xam ne foofu la dëkk ñu fas yéene waxtaan ak moom ci dëkk bi ak ci tolluwaayu dëkk bi ak ci réew mi ak ci li muy yëngu ci Grand Théâtre TV dañ koy bàyyi mu nuyu ñi nga xam te ñoo ñuy suivre di ñu bàyyi xel soxna Ya Zeyda maa ngi lay siyaar. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku àdduna mbokku Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen ziar beneen yoon di nuyu sama taalibe yi nga xam ne ñoo ngi ci bitim réew ak ñi ci biir réew mi di leen ziar di nuyu borom site bii di Babacar macha allah damay wax ne chaque jour su may def émission dama koy wax parce que su ma njëkkee génn ci site internet ci info réew mi laa njëkk a génn te moo defaroon interview bi macha allah maa ngi koy ñaanal yàlla site bi yàlla nekk télé comme nu ma ko doon ñaanee di nuyu ñëpp di nuyu waa Sénégal di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp di nuyu ñi nga xamante ni ñoo ñu jiite ak ñi nga xamante ni ñoo ñu opposé wu ñun ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar beneen yoon. à travers Grand Théâtre TV ñi lay suivre te xamuñu la à 100% boo leen di présenté yow yaay kan muy demee. waaw man nag maay nekk jàmm boo xam ne jàmm bu xeebu laa nekk Seyda Aram Diouf di yëngatu ci mbirum seet ak mbirum ñaan yàlla bu ñu ko waxee nag mooy lasaraar lasaraar nag ëmb na lépp ñaan ci la bokk seet ci la bokk ndax buñ ne ñaan yàlla buntam mooy seet nag macha allah yi ma ci am bëri na am naa ci ñett yoo xamante ni daal maîtriser naa ko muy seet ci pettaaw ak seet ci ndox ak seet ci ramlu waaw comme ni ma ko doon waxee nag pettaaw nag yàgg naa koo seetee depuis may am ay 9 ans ba 17 ans maa ngi seetee ay xotti gerte bi ma commencé di seet pettaaw nag maa ngi am 32 ans Mauritanie dama fekk comme ni ma ko doon waxee ci sama émission yi njëkk yi buñ ne Sénégal fukki nit ñoo fi seet man maay première ni ma ko doon waxee ba léegi tamit dawuma ci deltuwuma ci ginnaaw waaw seet nit a ngi nekk bitim réew mu woo ma jox ma turam ak turu yaayam ak ati mu am ma seetal ko wax ko loo xam ne kenn du ko dindi duma ci njarta duma ci yokk li ma gis rek laa koy wax su jeexee tamit damay noppi seet amul côté boo may fëggee macha allah fa tabaaraka la te duma la seetal muy seet ci pettaaw muy seet ci ramlu muy seet ci ndox waaw seet moom yàlla may na ma ci maa ngi ciy sant bu baax a baax. balaa ñuy sori rek maanaam liggéey bi muy seet. naka la dikkee loo doon la wala loo xam te ne dalaa feeñu la wala qu'est-ce que. waaw samay maam nag ay ñaankatu yàlla lañ. ci lasaraar rek lañ doon yëngu macha allah. samay mag tamit dañuy seet ci ramlu wante seet pettaaw nag benn la ci man ci famille bi man la ko ci yàlla jagleel. waaw seet pettaaw maa ngi ko jëlee benn village bu ma doon jàngee comme ni ma ko waxee woon info mi fi ma njëkk a def émission. Kuus Kondorong moo ma ko jox bi ma koy jox maa ngi am 9 ans maa ngi ko dem fekk ko ci Ayron alom fa laa ko jëlee. kon yow jàkkaarloo nga Kuus Kondorong bi ma amee 9 ans laa gisanteeg moom mu jox ma benn pettaaw ak benn per ak benn leket boobu moom laay liggéeyee ba tey macha allah fa tabaarakallah. léegi liggéey bi laa bëgg xam naka lay demee. waaw liggéey bi sangat mun na nekk sangat mu nekk alxuraan wala mu nekk saafara sunguf parce que man damay yëngatu ci ñaari côté yëpp mooy damay yëngatu ci sunguf ak reen wante damay yëngatu tamit ci mbind ndax mbind soo demee ci kër gi ma bokk ñoom mbind lañ xam garab bu wolof nag gëstu naa ci lu bari ndax dugg naa ci àllu Saalum tukki naa ci dem naa ci ba àllu Mauritanie yëngatu ci lasaraar kon sunguf ak reen ak alxuraan képp ku may sangat bu ma la joxee alxuraan dama ciy def sunguf pour mu gën a mën a gaaw a boy ndax alxuraan moom bu tàkkee du fay sunguf kese nag mën nga ko sangoo tey ñetti fan ñeenti fan nga tàkk ñëpp dégg la suba nga fay loolu mooy sunguf. en général seetkat yi bëri nañ trop macha allah mais dañuy gis ci côté am na ñoo xam te ne nii dañuy mën seet mais duñ mën a liggéey. waaw man nag liggéey dama koo doon nee naa la man sama juróom-ñaari maam boo leen compté ci Saalum ay jàngalekatu alxuraan lañ waaye ay ñaankat lañ. seet nag yàlla moo ma ko jagleelal boppam donneewu ma ko ci maam donneewu ma ko ci baay donneewu ma ko ci nijaay ndax boo demee ci famille bu ma bokk dañuy seet ci ramlu wante duñ seet ci pettaaw nag yàlla moo ma ci may. ramlu mooy tomb. non am na beneen boo xam ne ci kayit la da ngay bind jël turu waa ji isaab ko calculer ko ba mu jox la lim bi nga bëgg nga tomb génnee ko ku nekk ak ni ngay seetee am na ñoo xamante ni dañuy tomb ci suuf am na koo xamante ni dafay seet ci ndox. waaw di calculer da ngay calculer turam ak turu yaayam ba mu jox la adat bi nga soxla. yow maanaam fi nga gën a foore moo ci wàllum pettaaw. waaw pettaaw moom mooy sama
fort moom laa njëkk a liggéeyee ci mbirum sëriñ boobu maa ngi dëkk Nord Foire pettaaw yàgg naa ci bi may ñëw fii 2010 laa fi ñëw Dakar maa ngi seetee pettaaw boobu am na tamit bu ma dëkkee woon golf boobu maa ngi seetee 500 ñu may rang loolu yàgg na 2010 ba 2011 maa ngi seet ci pettaaw kon seet pettaaw moom defuma ko tey kese yàgg naa ci macha allah fa tabaarakalla. liggéey bi ndax des fois mosoo ci am benn jafe-jafe bu ndaw maanaam nga seetal nit mu jékki-jékki mu ne yow li nga ko waxoon gisu ko wala loolu yàlla rek ko am man nga am téeméeri taalibe benn taalibe ñëw na la li nga ma defal gisuma ko loolu tamit c'est normal parce que doo kaamila sëri doo tamit nit koo xamante ni da nga mat des fois mu arrêté vele am na koo xam ne day indi ay soxlaam jox la ko bu ñëwee wax la ko balaa moo ñibbi këram yàlla faj ko am na koo xam ne dina la indi soxlaam nga xaan-xaanee ak moom fu nekk te soxlaam bi du faju parce que yàlla boolewu leen loolu dafay am ci liggéey wante nag majorité bi yëpp wax dëgg yàlla ñu ngi gis seen bopp ci ñoom ndax comme ni ma koy waxee ci yeneen seen yi su ma soloo clients yi ñoo ma solal su ma dawalee oto ñoo ma ko jox su ma yoree fu ma dëkkit ñoo ma ko jox kon man ñooñu laa am maa ngi leen di ñaanal yàlla bépp soxla boo xam ne nit indi na ko ci man te yàlla na ko yàlla faj ci barke Seydina moom sallallahu alayhi wa sallam. sa diggante clients yi à travers yi nga xam te ne bii ñu ngi bitim réew diggante boobu maanaam liggéey bi naka la dem parce que dañuy gis des fois am na ñoo xam te ne bii pour ñu liggéey distance dina xaw a jafe. waaw man liggéey distance nag lu yomb la ci man wax dëgg yàlla ndax bu fekkente ne seet la pour ma gis la du sama problème boo ma joxee sa tur ak sa tur yaay ak at yi nga am liggéey bi nag su fekkente ne dafa laaj ñaan GP yaa ngi fi damay bind boole ko ak samay sunguf ak samay cuuraay jox la ko nga dem nga faj sa soxla te ñu bëri ci ñoom sax ñoo may booleeg waa Sénégal parce que ñoom ñoo ma njëkk a xam bi may nekk Mauritanie. des fois boo la dégg ñu ne sa teel des fois dafa am ay dóorkat loolu. waaw du seetkat yi kese métier mu nekk la. tey boo demee ci police ak gendarmerie am na police yoo xam ne boo fa yóbboo sa dossier mën nga génn sax nga bëgg a jam sa bopp paaka dem xaru parce que dañu la satisfaire ci dara nga dem ci métier journaliste mi nga nekk am na si ñu jubadi am na si ñoo xam ne ay dóorkat lañ métier sëriñ mi tamit même chose waaye man damay faral di wax ne ñaari numéro téléphone la am depuis 2015 ba léegi te bëgguma koo changé fi ma dëkkit bëgguma fee tox te damaa njaboot moo tax lépp lu ma mën laay def lu ma mënul duma ci dugg. wax nga ko yemoo ci wàllum seet kese ba tey ci wàllum ngóora yaa ngi ci yëngu lu am solo. waaw ngóora moom moo jombal ñu bëree bëri. waaw ngóora am naa ci ay produits yu bëri ñi ko xam buñ duggee ci internet bi dañ ko fay fekk. am naa ci boo xam ne sunguf la am naa ci boo xam ne produit la danga koy lekk 18h ci ngoon bu jotee nga lekk ko luy wàccee ngay wut waaye dootoo utaliti luy yéegal incha allahu taala. waaw te du am benn effet gaañ. benn lépp luñ ko defaree lu meññ ci garab la. amul dara loo xamante ni maanaam reen la boo xam ne dañ ko wal wala dara non non amu fi lépp produit bu ci nekk produit bu ñu lekk la boo ko lekkee dafay rees 18h ci ngoon daal ngay jël benn kuddu kooku mooy garabu ngóoro bi nga xam ne am naa ko garabu hémorroïde bi traité nañ ko ba mu mel ni genre Lipton da ngay tàngal ndox bu tàng nga sotti ko ci boo ko ci sottee ba mu yàbbi nga naan yaa xam nga am lem suukaree ko wala nga suukaree ko suukar bu fekkoon say wee ñuul tamit dina ko faj ba mu wér incha allahu taala. ku ne góor na jigéen ñi tamit des fois da nga daje ñoo xam te ne dañuy am problème maanaam yëg bànneex. waaw yëg bànneex nag ñaari côté la am na boo xam ne rab la jigéen bi nga xam ne dafa am faru rab mënul sëy ba yëg bànneex ndax buy sëy day fekk sa xol ba naqari rab moo ko koy def am na koo xam ne nag dafa maanaam dafa xat kooku am na benn traitement boo xam ne dañ ko koy jox moom tam ba tey da koy lekk lem lañ ko defaree waaw bu ko lekkee traitement bi mën na diire une semaine wala 15 jours incha allahu taala waaw am na ci boo xam ne noob la ñàppantaan lañ koy defaree jigéen boo xam ne da nga réeroog sa borom kër wala góor boo xam ne da nga réeroog sa waa kër ñàppantaan la soo ñëwee dinañ la ko defaree incha allahu taala nga jubóog sa famille. des fois damay gis diggante jëkkër ak jabar maanaam jabar ji du mën a am lu bari ci borom këram ndax des fois mën na ñëw si yéen léegi loo xam ci borom këram la koy def. waaw am na ci loo xam ne rab moo koy def am na ci loo xam ne reewande la parce que man damay wax ne à chaque fois su may wax damay wax ci ñaari côté yëpp am na jigéen boo xam ne waxam neexul mënul jàkkaarloog borom këram laaj su koy laaj na muy waxee ak moom sax moo tax du am na koo xam ne nag borom këram daf ko jubluwut kooku nag mën nañ ci dara mën nañ la defal ay ñaan yoo xam ne macha allah danga koy takk beneen bi ci des ñàppentaan la comme ni ma la ko waxee loo ko laaj mu jox la ko kooku moom du suñ problème incha allahu taala. des fois ñu gis góor toog lu yàgg am problème li nga xam te ne bi mooy soxna maanaam bu dugal si ñaan yooyu mën na ci am dara. waaw am na ñoo xam ne dañoo am rab dañuy sëy ak
jigéen lu bari guddi kooku pour mu am jigéen bu ko nopp du yomb tant que dindiwu rab boobu nekk ci moom te mën na dem sax ba jox ko tële parce que képp koo xam ne yaa ngi gént di sëy ak jigéen bu dee góor la mën na dem ba yóbbu ko tële bu dee jigéen la it mën na dem ba di ko indil ay problème yoo xam ne mën na dem ba indi ko problème mu bopp wala mu indi ko problème yeneen dëkk bi xaw na bëri ay jafe-jafe tuuti par des fois ñu dégg ay ray ñuy ñaaw wala ay bagages yu ñaaw loolu soxna loolu yu ci ëpp nag ay xeetu mystique la waaw am na ci yoo xam ne nag rab la accident yu bari yi ci dëkk bi am na ci yu bari yoo xam ne ay sacrifice la ay nit a koy def waaw yal na yàlla musal ñu ci ñoom nee naa daal 2024 bi ku góorgóorlu ba xaw ma ku yàlla dimbale ba mu fekk la fi booy boo nga sant yàlla 2024 bu ne danañ ko fi gis man maa ko wax waaw ci mystique ak ci côté yëpp nag mais soxna Yaye Seyda moom des fois dina liggéey ci xam-xam bu ñuul wala xam-xam bu ñuul xam nga damay dégg dëkk bi naan xam-xam bu ñuul fétis waxuma ne fétis amul nag waaye Sénégal moom fétis amu fi ay dóor a fi gën a bari xam-xam bu ñuul mooy gàllaaj bu ñuul mooy reen sunguf dama bëgg nit ñi ñuy ràññale xam-xam bu ñuul xam-xam bu ñuul mooy sunguf ak reen nit ñi nag liñ teg xam-xam bu ñuul mooy ñu ñëw fekk la sa bureau bi nga teg ay pettaaw yuñ takkal ay béjjén yu xonq foo fekk sëriñ buy teg lu xonq dóorkat la man maa la ko wax waaw maa la ko wax de sëriñ daal dafay simple te naturel ñaan yàlla sunu borom moo ko moom comprendre nga yàlla may na la ay secret nag may na la lépp loo xamante ni looy ñaaneel la nga sabab lu yàlla jox la ko te kii ñaanit dafa war a nekk koo xam ne ku set la ku sell la koo xam ne du lekk lu ko lewut waaye tamit du njaalo te du sàcc lamb bëri naa ci ay client macha allah fa tabarakallah ay mbër yoo xam ne dañ may seet si wax dëgg yàlla wante nag du ma wax ne diw ak diw moo may seet si parce que liggéey boobu vie privée la waaw dañuy gis des fois bu combat yi mag amee dañuy gis série dóorkat yi comme ni nga ko waxee ñu bëri ñëw diw mooy daan léegi la loolu promotion la wala man boo tappee samay vidéo depuis 2018 doo mos a dégg ñu ne Yaye Seyda moo ne diw day daanu mën naa ko xam parce que xay bu yàlla bi lu bëri yàlla dina la ko ci wan su fekkente ne da nga am bopp wante du lu nit toog di wax parce que mbër mi nga xam ne ay mbokkam dañ ko yaakaar yóbbu ko ci sëriñ si ngemb ba pare nga taxaw ci internet ne diw dafay daanu loolu danger la voilà loolu du lu rafet ci deru ki nga koy teg en même temps yow mi koy wax it da yaa ngi tuutal sa bopp ndaxte saaga bu ne moom di nga ko dégg kon nit du lu mu xam rek mu wax ko dama neen bu ñuy wax nañuy wax lu avancé loo Sénégal wante Sénégal dina tàkk Sénégal dina nangam Sénégal gii daal fii ak 2024 moom ñu ngi ñaan yàlla na fi yàlla sotti ndox bu sedd guyi ndax mystique bu ne mu ngi fi waaye yal na yàlla musal ci képp koo xamante ni daal yaa ngi dox ci lu baax incha allahu taala. ndax nga gisee coow Sonko 5e président ak diggante waaw président nag damay wax ne yàlla moo koy fal ko neex kam koy fal 2024 moom noppi na bu nekkente ne Sonko la it yàlla na nekk ci ñu gën ci Sénégal su fekkee keneen moo fa war a toog it yàlla na gën ci Sénégal parce que Sénégal nag moom moo soxla te Sénégal sonn nañu xiif nañu wax dëgg yàlla boo génnee sax nga gis sa moromu jigéen ñi ci marché bi ndax man ku mel ni man day dem marché gàddu sa leket dem marché nga gisanteeg jigéen ñi nga xam ne ndeysaan yàlla séddeewu leen lu bari nga xool situation yi ñu dund rek njiitu réew bu ñu am war na mën a gestu seen askan ndax nit ñi sonn nañ torop wax dëgg yàlla dund bi cher na metti na. ku bëgg a contacter soxna Yaye Seyda bëgg a jëflante moom te mu nekk en distance boo xam ne muy def. waaw Yaye Seyda nag mi ngi dëkk unité 25. unité 25 ci wetu terrain Kiné Lambi foofu laa dëkk. foofa taxaw boo ne kër Yaye Seyda ñu wan la sama kër te macha allah boo wootee si numéro téléphone yi tamit ñaari numéro téléphone la beneen bi 78 la benn bi 77 la yooyu yëpp dinaa leen ko jox ñaari yëpp am na whatsapp incha allahu taala. boo amee message booy lancé ak looy ñaaxaat waaw di ñaax sunu gouvernement yi rek ñu gestu seen askan yi ni nga xam ne ñu ngi ci biir mbënd mi ak ndox mu bari ndax dëkk ak ndox dafa metti trop nañu gestu seen askan. Macky Sall ci boppam nag la ñuy waxat moom mi nga xam ne mooy sunu président te am na ay moyens na gestu jigéen ñi sonn nañu trop saa boo ubbee ci buntu kër gi am na kuy fëgg di ut lu mu am ndeysaan te bëggul kenn xamal ko dara ndax jigéen bu nekk boo sañoon su sutura sa biir kër la lay fekk kon nañ dimbaliwaat nit ñi ñu am liggéey waaye nañ dimbale ndaw yi tamit sonn nañu waaye nañ dimbale tamit ñi nga xam ne néew nañu doole ndax kenn ku nekk defe naa ne soo génnee woon ci li nga am dimbale nit ñi te yàlla tax rek incha allahu taala Sénégal ci kanam lay jëm te ñun ñëpp Sénégal la ñu dëkk mënuñu ko génn su doon tàkk fi lañ dëkk suy fayit ci lañ dëkk kon Sénégal yàlla na fi yàlla sotti ndox bu sedd guy ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam salaamaaleykum wa rahmatullah